Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous, avant, pendant et après.
ci nekk yàlla ci sa xeet la lay ni yow Moussa yónni naa la ci doonu Israël keneen noonu Muhammad ñëw sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko yow képp kuy nit rek am yonent ila kaafati naas moo tax yéefar bi sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na mission ci moom da ko jëli mu rek yàlla doon ci moom xéewal bu ànd ak mucc muy sax rek ila yawmal qiyaama mu ngi yéen nit ñi yàlla de ci baaxam gi moo la may xéewal moo la sori itam loo xam ni nii texee de waaye xéewal yi la yàlla may ci àddina mu la nax mu la tax ne taaru àdduna yii xoolal yàlla nee na bi ñu manee naa wax àddina naa leen wax àddina nu mu toll ci man mu ni lu may xool quoi ci yi ma bind bi ma xoolee laafu yow mi ni mu tuutee bëgguma koo dendale ak hasi dunya la tazin inda llahi janaha ba'uda yàlla nee na adduna bii bu koy teg ci balance bi ko pesé nanguwul mu tolloo ak laafu yow kon bu la addina nax ci taar ndax adduna moom foo jaar di dem da ngay ko rek doo ko fi rek dana ñëw ñu ne dem addina bu la dëppalee la la boo ko wóoloo mu war addina fii mu teegee ba nga xool ko ci waay bii ñoo moo tey ko dinaa koo naan boo ko yëkkati muy wax kon bu la bu neexee nga commencé koo ñam muy neex boo demee tuuti mu weex boo ko wóoloo mu war amul lenn looy seet ak addina mu matal lu la ci jege sori naa wér gi ci addina wéradi la àndal bu la muuree ba nga sànn nga yaakaar ni yàgg ci sutura mu muy gis nga rek booy juddu da nga naan dum booy faatu da nga naan dum koo faatu ñu summi islam nag moo lay jox nga teralee la mës adduna fu mu la weeroo jooyloo ka waaw siècle yi fi jiitu ña ca nekkoon ñu leen di tudd ay nag anam waaw xoolal ci nit yàlla aar ñu di ko tuddee abul bashar am na ñu indi ci yenn téere ni Aadama motoon na 30 mètres ñii di wax 40 mètres ñu ni Aadama sax poids matoon na 1 tonne taar bi woon ci moom benn la rek yàlla bind ko wax ni nii mu ngi ko bind fii ahsani taqwim anamu moom Seydina Adama alayhi salaam ana ñi nga xam ni nii tey ñoo fi nekkoon di boroomi tur ñu di leen tudd ñu naan diw ñuy tudd pouvoir am ñu naan borom alal sàngam ñooñu ñëpp ana ñi amoon doole ba ni ku bokk ak man sang nga ku bokkul ak man ab jaam nga muy Firawna di bew ba yàlla di ko tudd ci alquran ba mu demee ba egg fenn fi yàlla fekk ko fa caw ko saawuta azab te yarum yàlla bii kum ko caw nga xam ni nii
nga xamee ni nii dañoo amoon doole di coloniser nit ñi di leen wër di jël seen alal di leen noot anañu ñoom ñëpp yàlla mi leen bindoon ca yàlla moo leen delloo ci seen cosaan ba ñu àndandoo doon benn bloc yàlla ñëw xotti ko ku nekk jàpp ñoom ñëpp mu naan leen ci kaasu dee te kat gannaaw bi ñu leen reyee dina leen dekkalaat kenn ku ne dina la laaj li nga doon def ci kaw suuf kon adduna bu ko jàppee waruwaay na nga jàpp ni ñuy waruwaay la boo xam ni nii boo yaakaaree ni ñii da ngay daw rek di continuer bis dina ñëw mu sànni la nga daanu ci kon képp koo xam ni nii yaa ngi xool sa bopp di gis ci sa bopp ay ñaaw tit na nga gaaw dellu ci yàlla te jéem a tuub tey jooy jéem a setal sa bakkan ci ay bakkaar ci sellal ak jooy te ngeen moytu ñaanu aji tooñ ndax aji tooñ buy ñaan yonent bi salaa sallam nee na digganteem ak yàlla du am benn nii benn mag ci Sénégal ci seen jàngale yooyu nee na ñaari ñaan yàlla du ko delloo ñu ko góor lu bari mu ni ñaanu kii toxali ñu toll ko muy jooy bay toxali ñu ni ko ak bat mu ni ñaanu kii màttu ki nga xam ne nii daa amul lu mu lekk nga jox ko lu mu lekk ba pare di mag ñaan boobu yàlla du ko delloo yàlla du la bala والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أيها الناس، روي عن أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه أنه قال في خطبة خطبها: أيها الناس، إنكم تقرؤون هذه الآية وتؤمنونها على خلاف تأويلها. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من قوم عملوا بالمعاصي وفيه من ينكر عليه ولا يفعل إلا يوشك أن يبعثهم الله بعذاب من عنده أو كما قال. ñu ngi julli ci yonent bi gannaaw bu ñu sante yàlla. Seydina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu nee na yéen julli ci ne dégg naa leen ngeen di jàng ab aaya di ko taawi te ngeen ko taawi du na ñu di ko aaya boobu lu mu doon mu ni yàlla fu muy waxee naan aleykum anfusakum nee na kenn ku nekk sa bopp. laa yadurukum man dalla
càmmoñ bëgg ma bàyyi woote bii ma yàlla sax du ma ko woo du ma ko bàyyi xanaa damay faat kon jullit bu ni bëgguma niroo ak ay nit ndax man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum yonent bi saa sala nee na du niroo ak ay nit yàlla attale ca ñooña jullit boobu na ko nit ñi jàppale ñaanal allahumma ardina bi ridaka wa sabbirna ala qadaika wa awsi'na shukra ni'matika wa nas'aluka tamama ni'matika wa dawama afiyatika wa habbibna fi qulubi al-mu'minina wa balligh umrana ila mi'atin wa 'ashrina min as-sinina min ghayri 'ajzin wala ضعف ولا مرض ولا فقر ولا كسل ولا قلق ولا حزن برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين وفي حب خير العالمين وقاية وقامات الباري اذى الانس والجن وطول العمر لكل واحد وصحح الجسم لكل واحد وكسب الرزق وأعطي البركة لكل من يخاف من الحركة يا قادر يا قدير يا قائما بنفسه كرنا مرض جديد فكنا من بأسه بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وشرابها الفاتح لما خلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله العالمين قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله يغفر الله لنا ولكم bokkam ñu jóge Thiénaba man nag dama am lu may joxe comme exemple toujours te mooy kilifa àddina day jóge ci am réewam ñëw fekk si beneen kilifa àddina ñu di ko teeru ba lu nekk ñu di ko ca def liñ koy jëkk a defal mooy bàkkal ko seen bàkku réew ñun nag yàlla wutal nañu aw bàkk nga xam ni nii foo wàcc rek bàkk yu ñuy jëkk a jàng mooy fatihatul kitab loolu rek doy na tegtal ci waxda bi am ci jullit yi kon su kilifa àddina suñu mënee teral kilifa àddina wax dëgg yàlla ci recevoir ko kilifa diine su ñëwee ci jumaay ñu jox ko wàccu waayam yëgaloon nañu ko ni dina fi julli si tey mu ngi ànd ak benn délégation
julli na fi sax nag ay julli yoo xam ni daa julli yollee ko waaye bii nag daf noo bégale ànd ak sang yii te macha allah kii di sët ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te kenn du ko xam ci moom ndax modestie mu ànd ak bokki waa Thiénaba yépp kon ñu may ko mu nuyoo ak mbooloo mi dafa séq wóllëre ak El Hadji Abdallah séq ko itam ak ñun kon daal ku yàkkamtiwul ñu may ko rek mu nuyoo ak bokk yi rahim alhamdulillah wassalatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa ashaabihi at-tayyibin at-tahirin ajma'in assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh imaam ñu ngi lay nuyu imaam xalifa ñu ngi lay nuyu di am mbégte bu baax di ñaan yàlla na yàlla nangul ñu di nuyu sëriñ Sidil Muxtaar Kunta di ko ziyaara di nuyu sëriñ Souleymane Seck borom xaas comme ni nga ko waxee léegi sëriñ Souleymane mi ngi ànd ak sëriñ Madike Seck bu sëriñ Xuseynu Xujja moo toog noonu ànd ak sëriñ Omar Ñang moom di xalifa maam Bamba Ñang ay nekk Thiénaba di xalifa kër Njaga Saar ànd ak sëriñ Omar Dem di genn wàllu sëriñ Souleymane Seck ñu xam ko ci wetam bu baax ànd ak sëriñ Aliyun Ñang moom it di rakk ci sëriñ Souleymane ànd ak moom jóge Thiénaba ànd ak sëriñ Moussa Ndiame Guèye moom tamit di rakk ci sëriñ Souleymane di doomu alxaaji Taala Guèye bu sunu maam Mor Guèye digganteem ak sëriñ Babacar Si ñëpp xamoon nañ ko ci xasida yu am solo ya mooy maamam waaye di dellu ci sunu côté càmmoñ sunu mag di rakku sëriñ Souleymane di sëriñ Góora Seck di doomu Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck al Khalifa Baye Cheikh Ahmad Tidiane ñëpp xam nañ ko mu siiwee ci borom alquran moom mooy way juram sëriñ Góora di rakk sëriñ Souleymane waaye di genn wàllam ànd ak papa Abdullahi Mbuub bu alxaaji Ousseynou Mbuub di tàggkat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëw nag ànd ak sunu mag sëriñ Moodu moom mooy xalifa Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck di magu sëriñ Góora ñoom ñëpp ñu taqoo ak sëñ Souleymane ànd ak entrepreneur Diallo moom tamit Ousseynou Diallo moom tam macha allah ñoom ñëpp sëriñ Souleymane ginnaawam moo mel noonu bu jógee fa tabaarakallah ñëpp jóg waaye ci bés bu tedd bii di bésu ak sëriñ Ablaye Diop oustaz ñoo ànd mi ngi ci ginnaaw macha allah imaam ñoo ngi am mbégte bu baax ci jotaay bi waaw xàmmee nañ ko bu baax wallaay ndeysaan ci rek jotaay bi ngeen amal ci koor gi ak oustaz Ahmad Mokhtar Diop waaw ñoo ngi koy suivre fële ci Thiénaba macha allah ñoo ngi koy waxtaane rek ci yoon yi ànd ak borom yaaram ñang moom tamit mi ngi ci mbooloo mi ñoo ànd macha allah yal na yàlla nangul ñu àjjuma ji dañuy ubbi jox Serigne Souleymane mu jooxal kàddu yi ci ni mu demee ak sëñ Ablaye Diop demee ko ak yéen ak tànk yi ko tax a ñëw tey ji mu bokk ak yéen jumaa ji ñuy rafetlu bu baax a baax xam-xam bi ak fasaaxa bi yal na yàlla defal ñu tawfiq yàlla defal ñu dégg ak topp salaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi Serigne Souleymane Seck ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu wa maghfiratuhu wa ridwanuhu ne fa tabarakallahu ñu ngi leen di nuyu laam ne li mu làmb ci jàmm ak barke ak suwal yal nañu ko yàlla boole ne ñu ngi nuyu imaam ne muy suñu mag
ne di suñu wëlëre itam di suñu soppe itam ne fii mu toog mën na ni mooy jëmmi Cheikh Ahmed Tidiane Sy it mooy na ba mën na ni it mooy lislaam bi ndax foofi dem rek ne ay bokkam ma nga fa am na fa cër ne ngir mbaaxam ak xam-xamam ak sellam ak kilifaam ne di nuyu alxaaji Abdoulahi Diop ne mi nga xam ni moo liggéey bu rafet bii liggéeyal ko lislaam bi ne waaye ku ko xam ci ay waajuram di nga xam ni ndonoom mooy lislaam rekk xam na ko mi ngi koy jëfe yal na ko yàlla sàmm yal na ko yàlla aar ne keroog bi mu fi jëkkee romb gis jumaa ji ñu koy liggéey pareegul dafa gaare wàcc daldi ñaan yàlla ni yal na yegg ak jàmm yal nañ ko julleek jàmm ne mu ni lii de xawma ku mu doon waaye ki ko def yal na ko yàlla nangu yal na ko yàlla fay ne tabarakallahu nu pare itam si na fi ñaari yoon ne pour sàkku ci yiw wi ne tey nag di suñu mag ne ndijaayam alxaaji Ousseynou jiite nekkoon way juram nekkoon it xaritam ne mook moom ñoo jëkk ànd dem Paris ne ñu def fa jaloore yu yéeme taxaw fa liggéeyal fa lislaam liggéeyal fa tariqa bi yal na yàlla yokk ay leeram ne moom waxul ku mu jaboote waaye ku jaar ci daaraam rek foo dem ñu ràññee la rawatina nag mu meññ la yal na yàlla yokk leeru bàmmeelam ne fa tabarakallahu ne bokkam yi mu àndal Serigne Cheikh Sidi Mouhamadou Lamine Mokhtar Kunta xalifa Baye Sidi Lamine yaroo ci ëttu Serigne Babacar Sy ne fa tabarakallahu jaxasoo ak njaboot gi jaxasoog tariqa yépp nag kenn ci ñoom di seen wëllëre ne fu ko waay gis ko fa fu ko waay gis moom it gis ko fa ne li Cheikh al Khalifa Ababacar Mbaye donde wax ci moom ne dis gann te woyof tooy fa tabarakallahu ne suñu nijaay Serigne Omar Niang xalifa maam Cheikh Ahmed Bamba Niang bu kër Njaga Saar nekk mu xaddam bu mag ci tariqa bi liggéey ci liggéey bu rëy magam jafa nekkan wàcc moom mi moo fa nekk ci xalifa gi nekk suñu lépp nag nekk suñu soppe yépp nag ne fa tabarakallahu ne rakkam yi ànd ak moom bàyyi seen yitte yépp ñëw yal na yàlla fay leen ñoom dey ne mënu leen a fay ne yëg nañu ko ne lu mu bëgg ci ñoom rek jàpp nañ ci ne ñu ngi koy nemmeeku di ko wéttali guddeeg bëccëg ne taqalikoo ak ñoom ne jamono yi passé rek ne bi muy ziyaare Cheikh Ahmed Tidiane ñoo àndoon dem yal na yàlla fay leen yal na yàlla sàmm leen ne suñu xol sedd na ne ñu ngi nuyu njabootu alxaaji Ablaye yi fi nekk ne di nuyu bokki waa kër suñu baay ñasi ne ñoom ay sëriñam lañu ndax xam nañu digganteem ak baay ne fa tabarakallahu yal na yàlla yokk seen sutura
ne lii nag mooy lislaam bi lii de ne ku fi dugg ba nga fi bàyyi ko amel nga ñaan alxaaji Ablaay mi ko def amel nga ñaan gor yi koy taxawe yal na yàlla fay leen yal na yàlla yokk seen sutura ne mi ngi gërëm ñëpp ne ni ñu ko présenté délégation bi rek ne sant na leen bu baax ne Ibrahim alaaji Pape Mboup ne nga taxaw fii tag yéen ci Yàlla Muhammad ne nga bëggee ko imam ne ak alaaji Ablaay njaboot gi tabarakallahu bismillah قسم الله سيادة في الأزل لأحمد والإحسان في القول والعمل لقد قسم الله سيادة في الأزل لأحمد والإحسان في القول والعمل njol ma ka fa lillahi ma asda walillahi ma bazal simal yatama wal masakin lam yazal muhammad rasulullah lahum indahu zillun warifun wa qayso muhammadul mustafa laqad faza man kana rasul imamo يقول بعنا والنجاة زمامه njol makka wa kullu man istaghsa alayhi anamo tasir ya nasri shahran amamo محمد رسول الله فاخدعه ما بين خوف وذلة سيدنا محمد يا رسول الله njol makka léppam mbég la bisharatu yonent bi ku sopp Seydina Muhammad ne lii ñu màggal ko bisharatu mawjudatun qabla xalqi wala xulqa yurtakun ba'da xulqi Muhammadu rasulullahi njol makka rawufun iza alwa damanun bi rifqi jawadun iza danna alqamamu bi watqihi Muhammadu rasulullahi njol makka moo tabe tenkam loole fa fi kaffihi bahrun lada yatamawwaju Muhammadu rasulullahi kon fa ya rabbana fa ya rabbana fa ya rabbana fa ya rabbana fi ardihi wa samaa'i hamidna ala tasdiqina fi istifaa'ihi fa inna wadul aswaaqi ya bidaayi يشق علينا العيش دون لقائه كن كإذا الدين لم يكن فلا كانت دنيا سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله njol makka yaa ngeen awta ila dunya wa dhul bila wa gharraka min asilmu batin wa gharbu wa zarha wa zarb la yaqir bikal gharbu boo demee Madina xam ni bi yasriba nuurun lin nubuwati laa yaxbu sunu baay baa ko daan wax tasaaraka fi idraaki tarfu wal qalbu kooku mooy Seydina Muhammad Rasulullah kooku xalila yauja bil muazzabi wanzila wala tabdiya an xayfi mutaxawala fakrim bi magnan tagaraaw manzila axaqu ibadillahi bilmajdi wal ula mooy nabiyun la woo ahlal jinaani mu baw kee ca madinatul munawwara huwa al abdu
إن أرديته ترضي ربه فمن زاره والله فهنان إسلام نوته في الحال غربه نعد ليوم الغرد والوسن أبوه يدركنا إحسانه حيثما كنا محمد ينال الرداء كل عبد موحد في ذنب أو عن تعمد ينتبه جرائرنا تمحى بجاه محمد إذا صفع المحبوب جاء المبخرج waaw ñu wax ji sax bokki Serigne Sidi Mouhamadou Lamine Makhtar ne xam naa wax ji sax matoon na sëkk ne matoon na sëkk sax waaye tey Serigne Souleymane Seck mi ngi naan fu ñu ko gis ma mi ngi naan fu ñu ko gis ko fuñ ma gisit gis ko fuñ ko gisit gis ko ne dem nañu fu ne ànd nañ ne ni fu ne waaye àndu tey bi ne àndu tey bii ne bu ko dàq lu ko dàq walla lu ko gën a rëy gisu ko ne lii rëy na lool ne tàng na nag waaye bi muy ñëw ci ay bokkam la jóge waaye it mbokk yi ñépp a baax waaye tànn na ci ñi nga xam ni mook ñoom benn lañu ñu bokk yéene bokk xalaat bokk lépp bokk ndey bokk baay ne yoon woowu ku ca ànd ñëw fu mel ni war nga mën a am yaakaar ni sa aajo faju na alhamdulilah ne kiñ fi fekkit ne ci biir waxam ci xutbaam mi ngi dégg mu naan man tashabbaha bi xawmin fa huwa minhu ne mi ngi dégg nga di ko wax ne loolu rek dafa firi lépp mu jeex tàkk ndax fa mu jóge ca ñamu roy boo légee ñooy bokk wàccuwaay ne ndax kenn ku ne ki ngay roy ëllëg yawmal qiyaam melokaanu kooku rek tabarakallah moom la ñu lay jox ne bu àddoo rek sa xel am na ci fu mu dem ne mu daal di mat sëg loolu rek doy na ne kon nag dugg ci moom di ci wax ne daanaka loolu tabarakallahu dafay daal di doy sëg ne moo tax ñu naan kullukum muyassirun ba mu jeex bu ko defee moom ci boppam ci yoon wi mu nekk yàlla yombalal na ko ku nekk ku ne yoon wi tax yàlla sàkk la na la koy yombalal te tey jii ne résultat baa ngi nii alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf tabarakallahu macha allahu seenu jàll mi ñu àndal moo ko wax mu ñëw ne muy nit ku baax ne mu ne ci suñu biir ne te ñun ay dongo lañu ne mi ngi ñuy jàppale ci wërsëgam nag jàppale nu ci teraangaam ak yëg ne kon imaam nga ñaanal ko yàlla yàlla àggale yéenam yëpp projet mi yëpp tag-tag yi yëpp tàggantiku lépp baax di ñaanal ko baax tabaarakallaahu ci turu waa jumaa ji yëpp ak sëñ Yunus tabaarakallaa ak waa jumaa ji yëpp rek
kii bañ ñu tudd turam te yokk sabab bi tax ngeen ñëw wax dëgg yàlla sëriñ bi yéen a ngi wax ni bëgg ngeen waaye ñun ñoo leen gën a bëgg damay laaye biir rekk mbokk mi ngay tudd ci jàppale gi mu leen di jàppale danga koo may chance sama baay daf ma mës a wax benn wax mu jaax mu ni ma am na ñoo xam ni su alal ju araam duggee ci seen loxo dagan wallaahi fekk booba ci jàngale ñu tudd benn kilifa journaux yi wax ci moom wax bu ñaaw a ñaaw mu ni ma ñoom dañoo déggul rek mu ni ma am na ñoo xam ne alal ju duggee ci seen loxo rek dagan ma ni ko Baye Mbaye loolu de firil ma ko mu ni ma ki nga xam ni alal ju dugg ci loxoom li mu ciy jëkk a xalaat mooy fekk jaamu yàlla bu soxlaam jaaxal mu dimbali ko ca su ko ca dimbalee yàlla dootul xool cosaanu alal te am na ñoo xam ni lu jaar ci seen loxo ci jaamu yàlla yi lañ ko yóbbu ma tooñ ko moom ci lii may wax ndax du ko neex sëñ Cheikh Tidiane Sy radiyallahu taala anhu daf ma wax bu ma yéem jataay booba ba ma ci jógee yow laa dajeel nga firil ma jataay bi moom sëriñ Souleymane bi ndax dama ñëw canapé bi mu toog mu ne ma toogal ci sama wet ma ne ko góor gi dimbali ma rekk ma toog ci suuf mun ma toogal fii ma ne ko dimbali ma rekk ma toog ci suuf mun ma toogal fii ma ne ko góor gi dimbali ma rekk dama koo ñemewul mun ma xamoo lu ma ci jublu de xamoo lu ma ci jublu de xamoo lu ma ci jublu de su ma la nee toogal fii rekk toogal fii te ndigal moo gën màggal ma toog mel ni ku toog ci ay xal bis boobu la ma wax ni ma man awma sax xarit bu am xaalis mun ma xam nga ñuy sama xarit ma ni ko mun ma gardien yi mun ma am na benn gardien fa muy gardé lay dem di ko wéttali sedd bi di nu bëgg a rey ñu taal di jaaru ba fajar waaw kii wut ay xarit yoo xam ni amuñu xaalis mu ni ma ba muy ngénte néewu ma defal naa ko nàngam mu ni ma dem mu ni ma doom ji yow laa koy tudde nga xam ni am na lu dugg ca suuf xale boobu yàlla mujj na def ko concours général bi amoon ci benn at prix yépp xale boobu moo ko jël waaw ki nga xam nag ni nii day dem di xaritoog ñoo xam ni mënuñu da cay jaamu yàlla ma fekk ko mu xaritoog ñoo xam ni wóor na ma ni da leen di dimbali te loolu moo nekk ci sunu baay bi di Cheikh Sidi Mokhtar jataay boobu ba ma ci jógee dama taseeg moom li ma koy tooñee ci borom xaas ji ma taseeg moom mu ne ma man de sëñ bi gént boole na ma ak yow ma ni ko mu ne ma gént naa de ma ak yow ak sëñ Cheikh Tidiane Sy mu nuy jiite ak julli waaye yow la sant nga liqaam waaye jiite nunu julli gi ñu julli ko ba mu yegg mu ñaanal nu yàlla ma ni ko man sëriñ bi bari ki démb laa ko gis ma nettali ko loolu ci xaalam mu xaacu téye sama loxo ni ma mbaa def nga lam la waxoon
ma ni ko waaw mu ni ma dafa amoon lu mu bëgg ci yow loola sax nag ñemewuma koo wax kon tabaarakallaa sa ñëw gii ak sa bokk yi nga àndal ñëw fii rëy na ci nun lool noo ci bégee noo la ci gën a bég te it defaraale nga ci defaral ci sa maam Sëriñ Thiénaba defal ci seen xawma baay la ci yow seen baay bii xalifa bi defal ko baay Asan defal ko ñépp kon bég nañu lool gën a bég nag ci ànd gi ñaan gi nga ñuy wax nag ñu ñaan ko maa ngi lay waatal ci rabbul izzati ndax duma toog ci mihrab bi ci néegu yàlla bi di wax lu dëgguwul ci man billahi lazi laa ilaha illa huwa wóolu naa sa ñaan wóolu naa ñaanu Sidi Moxtaar mi li tax ma gën a wóolu sa ñaan mooy dama yëgul ci sa xol bii benn piir te lu waay am yéene nga ko Baay Sidi Muxtaar mii dama yëgul ci xolam bii benn piir ak benn kañaan te du wane boppam te lu waay am yéene nag ngeen baal ma sax lii may bëgg a nettali benn nit daf ma nettali histoire bu doy waar mu ni ma dama dund ak ab sëriñ ci benn kër mu ni ma taalibe bi gënoon a sës ci moom wax man ni ma yow mii laay ñaan xam naa ni maa lay jëkk a faatu waaye bu ma faatoo bu ma sëriñ bi jullee ma ni ko nga ni lan mu ni ma ndax sëriñ bi mësumaa yëg ku ko tooñ te dumawu ko te képp koo xam ni nii doo jéggale yàlla du la jéggal kon wóoluwuma mu jullee ma nee na taalibe ba faatu nee na sëriñ bi ñëw nee na mu déey ko ni ko nit ñëpp jàpp nañ ni yaa koy jullee waaye ndénkaane la woon nee woon na ma bu ko jullee mu ni ko diw mi ak ni ma mel ak moom mu ni ko nee woon na bu ko jullee boo bëggee nag ma wax la lim ca boole mu ni ko wax ko mu wax ko mu ni ko jërëjëf waaye loola la mu defar ci la sëriñ ba jóge ku ko tooñ mu jéggal la kon seen xol yii macha allah ni nu xamee ni ngeen yaatoo yéenay ñaan ci jumaay ji mbokk moomu ngeen di wax ngeen ñaanal ko yàlla benn jaamu yàlla bu ma jox 20 000 francs ni ma 10 000 yi yow jël ko yow imam yeneen 10 000 yi jox ko gan ñi ma leen di ñaan nag maa leen gën a xam waaye bu ma ko mayaat 10 000 yi yàlla la ko jox te li gën a yéeme mooy fi nu toog la nu yàlla jàngal ndax moom nga ma jox nga jox ma ko ci toogaay bi beneen jaamu yàlla yónnee ma loolu joxaat la ko mooy li yonent bi salaa salaam wax ni yàlla dafa bind ñaari xeeti malaaka ni leen bu leen noppi waaye lu ngeen wax rekk siñe naa ko nee na benn xeetu malaaka bi day wax ni allahumma aati munfiqan xalafan yàlla ki am joxe yàlla na nga ko jox lu ko wuutu mu ni siñe naa ko nee na beneen xeetu malaaka bi wax allahumma aati mumsikan talafan yàlla ki am téye ko ni du ko joxe yàlla na nga ko jox ay tolof tolof ba alalam yàqu kon nag
aati munfiqan xalafan mbokk moomu bëggul ku ko tudd nag waaye ci biir ñaan gi ngeen ñaanale ko yàlla man sama ñaari junne ngi ni yaay ñaan yéen ñaan jërëjëf papa tabarakallah sëñ Omar sëriñ bi ne nga joxe dëgg ñu ñaan sëriñ bi ne ñu jàng fatiha jàng ayatul kursi yu jàng alam nasrah falaxi ak naasi salaatal fatihi yéene ci aajo yëpp ak yéene yëpp yal na yàlla faj aajo yëpp bi jaahi sayyiduna muhammad bismillah amin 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 min ya rabbal alamin min ya rabbal alamin بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اشرح الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صلاة الفاتحة والهادي إلى صراط من ما علم وأدنى ما علم وزينة ما علم صلاة عظيمة القدر سيد تجلي sagum l'islam bi yëpp yàlla nu yàlla bu la yiw wi amiin inchallah. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.